internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo. internet ñi bàyyi xel ci seneinfo.net ak seneinfo international ñu ngi leen nuyu fas yéene defal tënkub xibaar tey mercredi di 1er mars 2023 ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. levée du corps bu ñetti soldaaru Sénégal ya daanu fële ca Mali ci ab liggéey boo xam ne kon ñu ngi ko fa doon amal ci MINUSMA amal nañ ko nag ba suba tey bi fële ca camp Dial Diop ki ko jiite woon nag di ministre des forces armées bu Sénégal di maître Sidiki Kaba ñu delloo ca nag njukkal suñuy jàmbaar yooyu nga xam ne ñu ngi daanu kon foofule ca Mali. maître El Hadj Diouf mi nga xam ne ordre des avocats du Sénégal dañ ko suspendroon gannaaw nag ay kàddu yoo xam ne daal mu ngi ko doon wax ci mbirum procès Ousmane Sonko Adji Sarr moom nag bésub démb kon la doon jàkkaarloo ak li nga xam ne moom mooy conseil de discipline bu ordre des avocats yooyu ñu àddu nag jëmale kon ci li nga xam ne kon moom mooy sanction yi ñu waroon teg ci moom nag 8 mois avec sursis lañ ko daan maanaam daal juróom ñetti weer yoo xam ne bu ca defatee dara rek kon ay daan mën na dal ci kawam liñ ci mën a jàpp daal kon mooy sanction ba suspension ba levé nañ ko kon suspendre bañ ko defoon levé nañ ko dakkal nañ ko wante nag ñu ne fii ak juróom ñetti weer bu defatee kon loo xam ne rek jàpp nañ ne jaarul yoon ay daan mën naa dal ci kawam. tournée économique bi njiitu réew mi Macky Sall di amal fële ca Sédhiou mu ngi koy wëyal bu sub tey mercredi bi muy amal ab conseil des ministres ak i jëwrinu gouvernement bi gannaaw conseil des ministres boobu nag ñu ne njiitu réew mi war na amal inauguration bu hôpital régional Amadou Tidiane Ba foofale ca Sédhiou ëllëg ci alxames ji njiitu réew mi dina wéyal kon programme am foofale ca Sédhiou war fa amal lancement bu travaux de la boucle du Pakao bu 10 heures jotee ca fa ñuy wax Sandiniéry muy nag ab axe boo xam ne kon moom mooy jokkale Sandiniéry ak Saare Teneng ci yoon route nationale numéro 6 bi nga xam ne ñu ngi koy woowee route du sud jaar fa nga xam ne moom mooy Karabanta ak Kolibantang. Ba léegi ci li nga xam ne moom mooy conseil des ministres boobu nga xam ne kon dinañ ko amal ba suba tey bi ca Sédhiou ñu ngi cay xaarandi application kon décret bi nga xam ne njiitu réew mi jël na ko ngir nag li nga xam ne moom mooy njëgu loyer yi ñu wàññi ko te sax wàññi ba kon nar a tëddee nii ñi nga xam ne dañuy fay lu yées 300 jàpp 300 000 ñoom nag dinañ leen wàññil 15%. ñi nga xam ne 300 000 la ñuy fay jàpp 500 000 ñu war leen wàññil 10%. ñi nga xam ne dañuy fay lu ëpp 500 000 ñu war leen wàññil 5% ci seen njëgu loyer. ba léegi bokk na ci dogal yi nga xam ne dinañ ko jël ci boobule décret caution yu bëri yooyu nga xam ne daal borom kër yi ak it courtier yi dañ ko doon laaj ñu ne dinañ ko dakkal ba koo xam ne nii bëggati nga luwaas daal doo weesu ñaari avance di nga joxe ñaari avance benn bi ci saasa wante ba ca des dinañ la may nga koy fay ay tranche ba mu jeex. xibaaru Afrique benn ponk lay doon muy élection présidentielle ba doon am fële ca Nigéria ki nga xam ne nag moom mooy Bola Tinubu nekkoon sax candidat bu parti au pouvoir bi moom moo gagné kon yooyu la élection kon nga xam ne nag opposition bi nag ñu ngi koy ngàññi di ko contesté jàpp ne jaarul yoon buñ sukkandikoo nag ci commission électorale ba ñu ne moom la di Bola Tinubu bokk kon ci congrès des progressistes di kon parti au pouvoir bi am na lu toll ci 8,8 millions ci ay baat kon ñu sànnil koko ñu ne sax jiitoono lu toll wala boog lu jege 2 millions yeneen candidats yi nga xam ne kon ñoom la doon jonganteel ci boobule élection présidentielle. xibaaru bitim réew it benn ponk lay doon muy nag ab train bu marchandise ak beneen train boo xam ne ay passager kon la doon yëpp ñoom daal ñoo mbëkkante ba sax fële ca Grèce lu toll ci 36 personnes kon ñàkk ci seen bakkan buñ sukkandikoo kon ci média yi nga xam ne ñoom ñooy média bu réew ma loolu sax jàpp nañ ne mooy accident train bu gën a métti kon bu am foofu la dëkk boobule di Grèce.
xibaaru sport lañ koy jeexale légende française bu football di wuyoo Just Fontaine moom moo génn àdduna bésub tey bi gannaaw bi nga xamee ne mu ngi amee 89 ans moom nag mu nekkoon ku ràññeeku ci wàllum football ca France ci jamonoom moom sax ba fi mu nekk nii moom mooy ki nga xam ne moom moo dugal lu ëpp ci ay but ci phase finale bu coupe du monde mu am ci 13 buts moom nag nekkoon ancien joueur bu club bii di Reims moom nag kon def na lu am solo ci li nga xam ne moom mooy histoire football. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.